sunu kaddu tv sen gis gis sunu yitté mala malik bu cheikh becho nek éleveur di jaay xar nek boucher en même temps ñun mom événement bolé wuñu xar quoi franchement ñun mom on est passionné ci lolu ñuy liggéey quoi moy suñu xey di suñu gont wa ci xar rek lañu yëngu xar nak gilem bay tabaski nak mom yëfi ñëpp la wa ku ci am sa xaaliss mëna jënd sa xar tamit mën nga jënd jaay parce que business la rek non la démé kèn momuko yaatuna wa man mom j'étais un artiste teinturier en même temps je fais de la musique mais dama dem gambi voyage dem gambi dem abuko ben dekk bu nane abuko fu ñuy jaay xari nekkon fa sama ben cousin bu nekkon angleterre mom dem na angleterre sax waye mak mom ñoo fa nekkon fofu nak la joggé dugg ci xari wa ba ma joggé gambi ñew sénégal ci la commencé dugg ci xari waaw investir dal ci xari waaw di ci liggéey waaw mais du won sax sama liggéey waye ba ma joggé gambi en 2006 la commencé dugg ci xari waaw nek ci di ci investir di ci liggéey ba fi ñuy waxé ni mais bien sûr bo amé 60000 mën nga am xar bo amé 70000 mën nga am xar bo amé 80000 mën nga am xar bo amé 90000 ainsi de suite ba fu mu yam waaw ndax kenn ku ci nek amna ño xamanteni bëgguñu soxlawuñu xaru 50000 parce que ni mu démé la amna ci ño xamanteni xaru 50000 arrangé na len waaw non rek la démé question de choix la ni xaru 50000 arrangé na len parce que mo tollok liñu bëgg ni xaru 50000 arrangé wu len parce que ni mu démé la mbolo ma bari nañ ki kër ga ak yu démé non waaw kenn ku ci nek dal la ngay jënd ci xar sa njabor tax kenn sa njabot tollu non ngay jëndé sa xar pour mu mëna doy ñëpp opération tabaski waaw ñu ci gis suñu bop xar mom amul bénéfice xar mom so bëggé dégg dëgg choona gi mo upp bénéfice bi ndax lañ ci daj imaginal nga té xar diko yar ba tay mu mëna jaar 200000 wala 250000 tay li ci frais boko calculer won boko jaay xar bi xar choona gi ci nekk mo upp bénéfice bi ci nekk waaw choona gi nekk ci xar mo upp bénéfice xaliss bi nek ci xar la motax prix di cher prix ça dépend man su fekke dama jënd xaru 60000 yow nga joggé feulé ñew fay ma 50 ta man ma jënd xaru 60000 passal ko mu ñew diko def ci xontu diko xontu nga ñew bëgg ma jaala ko 50000 ça sera pas possible wa mais xaru 50000 amna xaru 60 amna xaru 70000 amna comme ainsi de suite non la démé mais bu fekke da nga yor 50000 bëgg jot xaru xaru 70000 ça ne sera pas possible ndax ko rawul tamit dula jaay non la démé ah suñu liggéey mom buñ ci rencontrer bari na parfois nga gis ay nit yo xamanteni peut-être seen jiko ak sa jiko tamit bokul waye comme yow yaay liggéey da ngay assumer gérer lool lepp gérer ko à ta manière parce que nit ñi yamuñu te bokk te yow nak yaay liggéey yow ya mëna accepter ñëpp ah mëna jëflante ak ñëpp problème bu ci gëna am nak moy dund gi ak xam nga xortu xar yi dal ak yoy nonu dafa cher xam nga xortu bi dal mom bu wañé ko won ak pass bi nga xamanteni ñuy dem ba all ba transporter di fay ay 500 wala 600000 camion pour mu andé ñu tamit lolu waaw lolu dal moy suñu problème bari nañ waaw xar yaay ni xar yi mom bari nañ quoi ñu gi ni ni ay xalam 600 xaliss la wala nangam ñu luñ ci frais ëpp na lolu liñ ci frais ëpp na 600 ëpp na 700 ndax xam nga gis nga ko gis nga ko abi mix la quoi bi mix la bi mix la ay 350 bi waaw bi mën na jar 350 ak bi xar yaay ni ku ci bëgg dal waaw ñi ngi ni dal waaw ñi ngi non man mom duma la neub dama lañ wax deug lo am mën nga am xar lo am mën nga am xar selon son ton ce prix bi nga programmer lo am man mom kuma contacter lo am mën nga am xar à partir de 50 60 ba jëm kaw ba 300 350 xaru 600 amna ko amna xaru 700 ça dépend selon ton prix li nga am dal bo ñëwé ci man di nga am xar sama numéro mu ngi moy 77 915 38 85 77 915 38 85 waaw man Malik bou Cheikh Becho kuma setti lo am ci prix di nga am xat inshallah sunu kaddu tv sen gis gis sunu yitté.